Assalamu alaikum mbokki internet yi ñu ngi ambété ak contacté bu mag ñu dolal soxna Aïssatou Kane bu am benn histoire boo xam ne vraiment ku daw yaram mën naa ko jàppee noonu parce que su ma la daw yaram mën na ah journalisme la far naa Aïssatou Kane mais c'est su paré ma dox moom moom numéro présenté wu ko paré après. Waaw salaamaaleykum waa Sénégal waa Abdoulaye maa ngi nuyu ñëpp ki nekk ak sa tour ak sa sant maa ngi tudd Aïssatou Kane. Dëkk golfu waaw tey nag damaa ñëw partager yéen sama histoire boo xam ne maa ngi ko dund depuis 2007 waaw ñu ma ko teg nag hôpital ba. Gën naa nga wax na ma histoire bi ma ñëw ko teg hôpital histoire bi histoire la parce que li ma wax mooy dem na ma dana am benn bébé boo xam ne mujj dinañ foofu nga xëy rek li wax na la bébé bi gaañu na te gaañu yow yaa ngi am ñu xëy na xale bi jéego ñu ngi dund histoire boobu laa bëggoon a ñëwal bi ci. Waa histoire bi ni mu demee mooy dama doon sëy dama nekk koo xam ne dama teeloon sëy à l' âge de 16 ans et demi ki ma sëyal mu ngi tudd Moussa Niang période boobu donc ma nekk en état de grossesse may dem tout le temps di suivre sama ëmb bi hôpital SAMU municipal bi nekk Liberté 6 may dem tout le temps di dem di def consultation sama ëmb bi amul woon benn problème donc ma dem ba toll ba 7 mois et demi ma commencé di am ay difficultés donc médecin yi ne ma il faut que ñu déclenché ëmb bi pour ma accouché gaaw donc ma accouché à l' hôpital SAMU municipal bi nekk Liberté 6 benn prématuré mu ñëw ak vie normale mais problème bi mu amoon c' était juste problème de poids donc ñoom comme période boobu noonu année 2007 SAMU amul woon couvreuse te defee naa ba instant bi may wax yëpp ba tey amul couvreuse su ma jumulee. Donc ñoom ñu jël bébé bi yóbbu vérifier fépp pour xool fan moo couveuse bu disponible donc sama benn oncle boo xam ne pharmacien la mu vérifier ak ay à travers ay xaritam donc mu tombé ak couveuse Abbas Ndao donc ñu jël ko ñu yóbbu ko Abbas Ndao mu nekk fa mu def ko soigné yëpp mu nekk si course sur couveuse donc le lendemain bi ma génnee hôpital SAMU tout le temps damay dem di nampal xale bi mais pas ak wel direct dama doon jël téele di ko nampale di téere foofu ñu jox ma ko mu jox ko bi boroom bi ñu sexal ko bu ñu paree ñu dugalaat ko ci biir léegi tout le temps chaque jour damay dem ñu ne ma xale bi 15 jours la war a def si hôpital bi donc may dem ma gis ne xale bi commencé na am poids normal et tout amul problème ba jusqu'au benn vendredi ma dem mu ñëw ko gis sama doom médecin bi ne ma tey mënuloo ko gis ma ne ko lu ko waral mun ngeen ma bàyyi sax ma gis ko mais mu ko mënu téye ma gis ko sur verre ma taxaw ci vitre bi mu ne ma non non mënuloo ko gis tey parce que xale bi dafa am problème respiration ma ne ko ah moom mu insister mu ne ma wal sa jëkkër ak seen waa kër ah man tam ma daal di ñibbi ma wal sama jëkkër ak sama waa kër ñu dem il était parti avec sama oncle ñoom ñaar ñu dem comme benn vendredi la à 19h la ñu dem comme xale bi tuddee ngénte woon nañ ko mu tuddee ko Aminata Niang c' était au point de lañ ko ngéntee donc ñu jël xale bi ñu jël juste waaw Aminata Niang la xale bi tudd donc sama jëkk bi mu demee ak sama oncle ñu ne ko xale bi dafa décédé mais comme il était 19h te instant boobu noonu pour nga am acte de décès ñooñu wàcc nañu mën a leen ngeen bàyyi ko sànni na matin ngeen ñëw ngeen def registre acte de décès bi et tout ngeen jël seen corps yóbbu sama jëkkër ne ko waaw ñu ñibbi si kër ga mu ne ma xale bi décédé na mu ne ko d' accord comme yàlla moo ma ko joxoon yàlla moo ko jëlaat gëm naa ko de lendemain toute la famille ñëw kër ga moom mu dem ak góor ñi moom biñ demee mu def réglé acte de décès et tout après ñu dem ci morgue bi ñu fekk fa benn paa d' ailleurs paa boobu moom sa géré morgue bi ñu génne vérifier benn bébé ñu génne ko ci bracelet xale bi li mu takkoon ci loxo bi ñu ngi bind bébé ami bébé Aïssatou Kane ak bébé Moussa Niang soit disant ñun ñooy ay parents donc ñu jël xale bi ñu teg ko ci kaw table bi ñu vérifier sama jëkkër ak sama oncle li njëkk remarque mooy xale boobu dañ ko wat deuxième remarque bi xale bi nekkul xale boo xam ne mu ngi door ay juddu troisième bi mooy sexe xale bi xam nga bébé buy door a juddu sexe bi dafay ndaw ba soo ko poussé ci biir tu as l' impression que bu nekkee yow xamuloo da ngay ñëw rek jël nga jàpp ne bu dee jigéen ba da ngay jàpp ne jigéen la da ngay ñëw rek yóbbu donc ñoom ñu vérifié gis nekk xëcc ko devant pas bi ci morgue bi ñu gis nekk sexe góor la donc
comme sama famille dañu téy ñu vérifier ci morgue bi xëcc gis ñu fa benn néew bu jigéen que muy mag wala bébé amul yépp ay góor la. Pas bi ne leen man sama liggéey morgue bi la da ngeen dem ci ni direction ngeen géré ko ak ñoom. Sama jëkkër ak sama oncle dem après police su quatrième ñu ñëw presse bi commencé di ñëw ñu tëj buntu hôpital bi ñu woo directeur bi il s'appelle Mouad Dieye à cette époque. Ousmane Diaye aussi moo nekkoon professeur côté crèche bi moo ko géré woon à cette époque ñoom ñëpp ñu ñëw donc def nañu plainte police quatrième mais ci diggante bi waa presse bi yëpp ñëwee am na femme yi ci entre ñoom ñu daw dem ci morgue bi bébé bi ñu bindoon vaseline bi Aissatou Kane ak Moussa Niang dañ ko changé def ci beneen tour famille d' accord loolu rek soupçon la. Donc ñuy nekk di jaabante ci jaabante police laaj na leen police quatrième laaj na leen registre bi pour ñu génne ko pour ñu xam est ce que juumuñu jël sama doom jox ko keneen wala dara ñu bañ ne duñu génne registre bi parce que secret la ñu ko génne. Donc toujours may dem police ñu may convoqué may jaabante ñu may convoqué. Alors su ma la déggee maam doute bi yow depuis bañ la waxee ne premier départ bañ la waxee ne la xale bi dese dañu yow gëmoon na ko maam am na ci gëm nangu ne kon loolu yàlla moo ko dogal. Léegi sa borom kër ak kilifaam dem ba ci morgue ba bañ commencé def bu mu acc de dese yi bañ lay ba foofu lañ ko commencé am tout parce que bébé bi leen jox d' après li nga wax mooy góor la aussi yow sa doom wotuñ ko wër parce que fan dawoon ndaw boo xam ne imaam bañ ko juddu wotuñ ko wër kotoon léegi deuxième ba loolu amee ko commencé tuuti nag léegi bu ngeen pare ba toll foofu yëpp ndax du mënu gën ci yoon. Dem naa si yoon parce que porté naa plainte police quatrième may dem di répondre toujours ñu may jaabanteloo may dem ba à un moment donné ñoom ñoo demandé au procureur ñu jël dossier bi yóbbu ko dikk ñu yóbbu ko dikk toujours may dem tamit dikk di dem dikk j' avais deux avocats période boobu noonu maître Pape Jean Sey ak maître Ousmane Sey ñoom ñoo nekkoon sama avocat mais li ci ëpp nag maître Ousmane Sey laa doon jëflanteel parce que période boobu Pape Jean fa nekkoon si yeneen. Léegi yow ñoom ba depuis bañ nekk ci waaw man nekk ci wàllu yoon fan la ci yoon la fan la yoon mujjee ak yéen. Waaw paraît il que femme yi nekk hôpital bi ñu yoroon gàtt xale bi guddi boobu téye nañ leen mais juste 24 heures ñu libéré waat leen soit disant que dafa am ku woote ci état bi période boobu noonu nguuru Ablaye Watt la woon am na ku woote ci suuf ne nañ leen libéré ñu bàyyi leen. après bañ leen libéré ba léegi yow procès bi maam après ndax demande ngeen tribunal exemple yaa waa hôpital bi wala yaa directeur hôpital bi yooyu ñu woo leen tribunal. Man kenn woowuma tribunal damay jaabante di dem dikk di jaabante chaque jour que je fais même sama jëkkër bi bu demul man dama doon dem di dem parce que affaire bi daf ma traumatisé woon procureur aussi dem naa ba sonn jaabante ba sonn. Saa yu ma ko bëggee gis face à face ñu ne ma dafa am audience wala dafa am ci lu mu nekk mënuloo ko gis toujours. Mais sa avocat ñoom ndax ñoom ñu ngi doon gis procureur pour maam ma dem. Avocat yi surtout maître Ousmane Sey saa yu ma doon nekk daf may wax affaire bi mu ngi ci avocat yi loolu lañ lay wax. Donc à un moment donné ma ne man su ma jugalul sama bopp dem gëmuma nekk lii dina sotti. Kon yow su ma la déggee ba léegi yow gisuma procureur. Ba tey jàkkaarloo ma benn yoon ak procureur musul am. 2007 ba tey jii may wax ak yow musul am donc à 2007 ma topp ba sonn ba ay 2008 noonu bi ñuy waaj a dugg 2009 ma commencé di feebar après noonu ma arrêté mbokk itam ni ma wax bàyyi nga teg yëpp ci loxo yàlla lépp dina leer du dëgg du yàgg xam nga puisque j' étais très jeune période boobu ah ma tam ma dégg ndigal xam nga comme samay kilifa lañ ma bàyyi mais xam nga loo gën di màgg di gën di am nag parce que taaw la mooy sama taaw am na nag yeneen rakk yu judd ci ginnaawam mais kii dafa nekk koo xam ne moom moo tax ma xam àdduna moom laa njëkk ëmb moom moom ma xamam lan mooy amul doom. Léegi tey lan moo la poussé bi muy sàtt ba léegi waa tey nga déclenché dossier. Waaw damoo bokk ci benn groupe bu ñuy wax femme chic. Donc mu am benn femme dugal bind mais tey ñi nga xam ne jot nañu dund lu métti ci hôpital nañ ko wax. Donc mu am sama benn copine bu bind ne moom demoon na Abbas ndaw am fa problème ba doomam finalement dafa mujj décédé man ma daal di bind commentaire ma ne ko indee Fatou yow yaay dem Abbas ndaw xanaa sama problème doyu na 2007 ba tey gisuma sama doom.
ba saaga naa ci sax ngeen parlu ci wax bi saaga naa ci même waa avancement parce que sama xol moo jeex. Donc nag foofu la waa famille yi commencé di lire sama cas vraiment commencé di tontu ñu may laaj lan nga dund avancement ba ma daj ci ak femme bi di sa directrice wax dëgg yàlla mu jàppale ma ba tey jii ma mën a toog di def émission. Léegi yow tey lan ngay xaar ci loolu? Waaw vraiment. Ban appel ngay def ci les autorités administratives? Waaw appel bi may def mooy képp ku dégg ku may li may wax war nga xam ne surtout jigéen ñi war nga xam ne jur benn dafa métti. Ñaar nga ëmb sa doom ma am yaakaar ne que kii bu ñëwee tey xam nga di nga am amoo téye sa doom ndax yàlla moo la ko dénk. Nga xëy ñu ne la décédé na bu doon sax décédé na ñu jox ma koor ñu dem denc wóor ma ne lii ñu denc fii suñu doom la foofu nga xam ne lii dogal yàlla la mais dafa neexul si xol ñu ne la diw décédé na te gisuloo koor benn gisuloo doom muy dund gisuloo dara soo laajtee ñu ne la erreur hôpital la erreur hôpital boobu ba tey fa fi naa toll. Kon yéen ba lire kon moom yéen yoroo leen benn koor boo xam ne suul ngeen ngeen xam ne lii tey yéen a suul. Suul nañu benn koor parce que koor bi nga xam ne moom la ñu bëggoon jox ne ma nekk man maa ko jur force laaluñu ko parce que kooku bébé boobu góor la te juróomu ko te même defal nañ ma test ADN parce que dem naa ba hôpital bu nekk ci femme résidence fi ñu defee test ADN yi à cette époque ma dem def test ADN ma toog patiente presque ay 2 mois et quelques test bi génn mais juróomu ko. Les cas bi mucc la lay mucc. Waaw maa ngi ñaan wax dëgg yàlla képp ku dégg sama histoire bi waaw nga jàppale ma ci lépp loo xam ne moo nga ko pour ma mën a retrouver bu nekkee xale bi mu ngi dund ñu wax ma fan la nekk su nekkee dundul tamit ñu wax ma tamit fan la nekk ma xam. Ko yow baax su ko déggee yow da nga am yaqin xale bi. Di nga dem liste xaar pour xool mais fépp fi ma dem ay endroits yu différents la. Mais ñoom ñëpp bàyyi li ma wax xale bi moo ngi dund te di ko di ngeen mos a gisee du léegi nag dina yàgg bi di ngeen mos a gisee. Te wax nañ ma aussi tamit ñi ci ëpp indi ñu loo xam ne laal na yaramu xale bi comme yére wala dara mais toujours damay wax aw ma ko parce que Abbas Ndao delloo wuñ ma dara loo xam ne li ma bàyyi moom ñëpp pour xale bi hôpital delloo wuñ ma dara comme si ñoom ñoo may poussé toujours may am soupçon parce que del il m'a rien rendu. Amul benn matériel bu ñu ci dara lañ ma dellu. Te d' après maa ngi comme affaire lañ toll duggu ma ci dara ba foofu wax ci tuuti mooy comme affaire lañ toll da ngay gëm ne comme ñu waxee ngay dem ci benn maa mën a la xale bi mu ngi dund est ce que nekkoon de ñoom dañ lay dañ lay maam ci seet boobu ñoom dañ lay xam ne barom bàkke ko yore wala nit lañ koo xam ne lan loo ci xalaat ñoom. Waa li ci ëpp nag dañ may naan ki ko yor borom doole la. Waaw li ci ëpp loolu lañ may wax. Borom doole moo ko yor xale bi dañ ko gis mais du doon léegi. Dina bëri coow tamit histoire bi parce que du histoire boo xam ne lu yomb la. Kon yow parewoo pour bàyyi nii fi mu ne. Waaw wax dëgg yàlla fi mu nekk nii moom damaa jug pour vérifier waat xoolaat wax dëgg yàlla peut être ak nguur bi nii parce que période boobu nguuru Abdoulaye Wade la aw ma ci woon chance comme ñu ngi ci nguuru Macky Sall peut être que j'aurai la chance kenn si ñoom jàppale moom wala ñoom. Te boobu média bi ñu wutal noonu. Ak média bi ñoom ñëpp ñu jàppale moom. Ma xam vraiment sama doom lan la c' est quoi le problème fan la nekk ñu wax ma ko. Ah li may tëjee mooy xanaa di la remercier ci invitation bi ak émission bi parce que yomb nga ñëw rek genre kaay yi ñi nga toog expliqué ko nit dafay difficile pour mu gëm la mais soo toogee nit xel am na lu muy nangu ak lu mu dul nangu. Maa ngi remercier aussi bu baax seen directrice bi bu baax parce que li ci ëpp moom moo may jàppale moom lay jokkoon te on s' est juste connu à travers femme chic affaire bi daf ko touché parce que c' est normal jigéen la comme man elle est appelée à être mère de famille waaw man maa ngi remercier daal waa rajo bi waaw di leen sant di leen gërëm.